لبسورا مدن بايبا لبسورا baay men dormi moom xarnu beeg jàkk jee dormu baayam su doon abbe suura dormi moom jàkk beeg jàkk jee lu baayu men baayu Cheikh Moodu xabaan borom Ndindi Falilu déglu leen tey ma baakati mbaa Yàlla mi fale faal na ko buura déglu leen tey ma baakati mbaa soppu borom Ndindi borom Tuubaa na ko buura ci baayu mbenn sant naa seddu naa sama defal maa ko suura sant naa seddu naa xare ci baayu mbenn jaaru naa jandi naa mandi naa ime fagura bayu ben bamuna bakuna sama balang nama sama gera Sing fun sama bawala bayu bel moni moom xarnu be jàkk jeeya adonu ba basudo abbe sura xarnu be jàkk jeeya adonu Sudu Falilu yanu yo Babacar ak Seydina nan gësëm sama rek bi Sëñ Fallu Ndindi nan gësëm sama Sëñ Falilu moo ma yar Maraya Sëñ Fallu bay du Karim Mbakke borom Ndindi xam ne roy dul ci biir ku ma roy xam ne roy dul ci biir dama am lu ma leen bëgg a wax tuuti dafa am benn xale bu toogoon fii léegi yàlla na toog ko muy ab handicap muy dem dañ koy puus ma bëgg leen wax ni ma demee ak moom yoo bokk bàyyi maam sama rakk bàyyam sàmm na muy juuf la tudd moom seen ci la xat sàmm na muy juuf
ak Moustapha Diouf bu ñu jur Baram lu jur Moustapha ak Jibril lu jur Samba ñoo bokk Matar Sarr muy sama rakk te muy bu baax te bëgg lu baax. lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.